descendu. Pour Guinée-Bissau, ben nana konon bayda on tori ma meleba pular meleba ajoni jol fe seda alamdi mamam hogo mi fori hal fori hogo mi fori halande bibbe Senegal wala bibbe Guinée-Bissau njodi be do Senegal mari kayta. Ok mi nyaagi ma Allah hen laado mudum si hona Allah han ko chef di stade président république kala tagado ko wadoyta kala ko kepda wota yejit Allah wota yejit lamdo leyndi mi ngari min kebi teddugal do Senegal ko sabu Allah ha joni leyndi e buubi hombo bumni Macky Sall e ministre ji makko e yimbe makko be mi molima Allah hen laado mudum teddugal ko min kebi Senegal ko ya Allah yob kanko Macky Sall e yimbe makko be hogo woni juldo ona mbada timbernde tan e leydi no a hulat Allah ciusa redu kala gonga si tayi adala gonga kala ko wonani gonga a tampina jango jiyam madam min ko mi wawta do yide no jirumi ha joni hono Senegal jogori bibbe Guinée Bissau hono be jogori mi garantibe amen konakiri ha e Mauritania Mali noné ha joni gondo e der Senegal do ko ami garanti ko angardo jodade e Senegal ano liggo a fewi ano yaha e jam ano wuri e jam ano nin teddina a uddaka ali paka hogo podden yide hona nyango den Allah kanko Macky Sall gondo sabu dummo ya Allah okumo cellal ya Allah wallumbo hogo woni ha joni tampindo hore mon a wawra wadde kada bawo o wadde NMP NGI hono Macky Sall wakilori han honaro iskola honaro hospital honaro lawi honaro kumboji ha kala ko ganduda haajo ni hande sabu Allah lawi to dow lawi dum fo enen ngiya en ko hogo wadi dum honako en damdam mi moli ma yimbe Senegal politika politika ko gonga politika ko munyal politika jarani jattondirgon politika jarani ngancindirangon politika jarani barsindiren si Allah okima an hedi yeso njaben ko Allah wadi e mako min ballama si Allah ko yio ko ayi asalto dumma atampina horema mi nyaagi ma haajo ni kawral e der Senegal e Guinée Bissau Umar Sissoko en balo e Macky Sall ngal do en dam ko be gondi enen pi jokken dum ballondiren min de mi wawa yide kala ngiwdo konakiri ngiwdo Bissau Mauritania minen fof yono min jokku gonga sey ya anya ko Allah yo ko han atampina horema ya Allah dandu en dum kanko Macky on ya Allah okumo cellal Senegal on teddini minen journaliste be kala gombe do hona debbo hona suka kala ngardo minen do hande jabbade mi molima Allah ya Allah yobon leydi Macky Sall Allah beydu bubu de leydi ni ya Allah addu kawral ya Allah beydu dole makko de bo bura mo inde Senegal kono non yono bo sukku no pidi si a hedi yesu han gagnu halat si anu nangi tan kay horoyro arsu e bawma ya Allah wada mo dum suma tanka Senegal wa deggi yalla e man hamna yalla hamna man ministre dalgol culture de Guinée Bissau suma yonbi pour man ñew dajé asuma collègue ministre pour mamuna jus borom rewbi encore pour que Guinée Bissau Sénégal benala si nga démé Bissau tay nga jus sénégalais luñu bari fofu nga ñew fi nga jus do adama mo jog konakiri mo jog Guinée Bissau benen rew mu ngi jam ci bir Sénégal si fekke dom sénégalais wala borom rewbi sénégalais si def na jam ci bir Sénégal mi garanti bi yem mu ngi jam ñun ben nañu ñaan yalla pour yalla doliko jokku at bu gudda ma ngi ñaan ngir yalla a yanante pour yalla def jam Sénégal pour Sénégal mu na jubo pour Sénégal japp yalla loko tudda
yalla loko tudda si yaw nga bagné bobu dina sondal sa bop pour yalla dimbalé ñu yépp pour nañ nek ben bay ben yaay pour bulem jaru suñu diganté fekke man ma ñew juus ministre de agriculture du Sénégal élevage benen ministre wi tara nga mo jog Guinée Bissau yalla rek ñun tay ñu mu ngi beys becc mu ngi bey Guinée Bissau kan moko jox ñu bagage bi Macky Sall premier ministre ministre de agriculture élevage benen ministre pourquoi Sénégal et Guinée Bissau du ñaan pour yalla def jam Sénégal pour yalla dolu ñom sé dolé kan moko sonna ci aduna yow mu na liggéey sima sim bi man munut sima waxté na bañ bobu dina sonnal suma bopa nañu japp yalla loko wax julli kat lan la nga wax déggé nga ñëmé déggé nga bañ loko baakur ci aduna sétu len Sénégal lu ñu mel Guinée mu ngi ñaan watu bi pour Oumar Cissokho et Macky Sall pour yalla dimbalé ñom union mo nek c'est diganté pour yalla dolé ko ma ngi ñaan taranga li nga xamna ma am tay Sénégal du ministre yeb moko am fi am li amna bari bu ministre dina ñew fi ken moko dem nuy ko si man ma amé bobu tay duma ñaan pour Macky Sall dina ñaan dom adama yeb mo nek ci bir Sénégal taranga ngeen jox man pour yalla fay len pour yalla dimbalé ñu wër hor bi mu ngi ñew pour yalla défal len jam pour yalla défal Macky Sall jam pour mu continuer liguey rew bi borom rew bi lan la nga def do adama contane nga liguey rew bi si mom mu ngi def bobu yalla jox ko dole encore suñu membre bi mo nek ci bir Sénégal yeb degana ñum xamna kan mo bo ci kandé si yalla défé jam pourquoi ma ñew fi pour ma juss suñu membre bi pour ma def ñom pour nek ben pour ki si nekulo ben munul am dole pour nga gagner l'élection législative lolou motax dembu togna a ñom conseiller a ñom watana a ñom pour ñom nga nek ben bay ben yaay si ñun nekke ben bay ben yaay dana am dole pour nañu mëna dem l'élection pour nañu gagner l'élection si fekke ñun jubot luñu mëna def pour nañu gagner l'élection lolou motax migrante bi yépp ma ngi ñaan migrante bi yépp ma ngi ñaan pour nañu nekke ben bay ben yaay gouvernement bi fi nañ jox ko taranga pour que si yow yaangi liggéey yaangi lekke yaangi def fen gouvernement bi moko nekke jam si gouvernement nekulo jam kon ken mënulo def dara kon yalla def jam Sénégal yalla def jam si Macky Sall si gouvernement si premier ministre yep si dom adama mo nekke si bir Sénégal pour yalla jeex len jam yeen journaliste bi sonna bu ngeen sonna tay pour yalla fay len moko mo gëna bax si dom adama.